كلما سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كلما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq tey ñu ñëw fii suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi di am fii si Jama TV comme bu ko defee rek noonu la ñuy nuyee kilifa diine yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg Serigne Mountakha Bassirou di nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada tey nag yàlla dogal ñu ñëw fii suñu émission bu mag bi diwaan bi ñëw fii si Jama TV mbokki téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare yàlla dogal nag tey ñu dalal ay gan yu màgg ñu gën ko xam yaakaar naa oustaz Abdoul Aziz Ngaye ñëpp miin nañ ko macha allah bàyyeekoo fooy sa yaraax mi ngi ko ànd ak rakkam soppeem le grand nabier Haji Pape Niang ñoom ñoo bàyyeekoo fële ca yaraax ñëw tey ñu dalal leen suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi di ñaan yàlla lépp luñ fi jàng ak lépp luñ fi wax rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci kër gi sotti ko ci télé bi rawatina fii ñu nekk di Jama TV noonu la ñuy nuyoo rek suñu buntu ci kër gi di suñu directeur di suñu lépp di Haji Wuri di ko nuyu di ko ziyaar di ko ñaanal jàmm di ko sàkku ci moom di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàqeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla nañ ko yàlla may ñu koy dégg partout dans le monde ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek loolu moo nekkoon nuyoo yi ñu jox Aziz Abdoul Aziz Sy Ngaye de mu nuyoo insha allahu rabbi oustaz Abdou ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. ok alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mabuusi rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafina muhammad ibn abdullah hamdan kasiran tayiban mubarakan fiih ñooy delloo nuyoo Haaj Modou Fall Jamil di la nuyu bu baax di la ziyaara tabarakallahu si am kontaan bu baax a baax day yow si plateau bi Jama TV ñu fiy waxtaane sallallahu alayhi wa sallam di nuyu tabarakallahu mbooleem ñu nekk ci kër gi yëpp directeur tabarakallahu Haji Wuri ba personnel bu fiy liggéey yi ñëpp caméraman yeeg tabarakallahu ñëpp di nuyu tabarakallahu Haji Pape Niang ñi nga xamante ne moom la ñu àndal di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne fa lañu bàyyeekoo di suñu kilifa di suñu sëriñ si Ahmed Tidiane Touré di ko ñaan yàlla bu baax Haji imam nuyu mbooleem waa kër gi yëpp tabarakallahu di la wax ne ñuy am mbégte bu baax ñëw teewaat fii si émission bu mag bii di diwaan bi fa tabarakallahu mooy la ma ca waxoon rek bu ne émission diwaan bi rek mooy lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy waxtaanee fa tabarakallahu di delluwaat kàddu gi bu baax a baax Haji Modou Fall macha allah Alaaji Abdou Aziz sa kàddu rafet na sa nuyoo rafet na yàlla na la yàlla sàmm bu baax a baax a baax ñëpp ñu ngi lay fay di kontaan ci yow boo baax a baax a baax ci ñu dalal ci émission bi kon bu ko defee rek noonu lañ ci doxee nuyoo ki nga xamante ni mooy Haji Pape Niang ma koy tooñ naan ko la grand nabier ak sañ-sañ bu rafet Haji Pape ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo mbooloo mi lay seetaan yëpp macha allah bismillah aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim la xawla wala quwwata illa billah gannaaw buñ sante yàlla di julli sangu-sang yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu waa plateau bi ñu toogal muy Haji Abdoul Aziz Ngaye suñu oustaz Haji Modou Fall Jamil sama soppe sama xarit di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan macha allah di jiital si nuyoo bi suñu waajur bu góor ak suñu waajur bu jigéen nuyu waa yaraax yu ñu jógee di nuyu ñëpp daal ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax xam naa fa la ñuy yamani rek Haji Modou ba si kanam incha allahu rabbi macha allah Haji Pape jërëjëf kontaan nañ yàlla na yàlla fay yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi di nuyu bu baax a baax nag ñi nga àndal nekk seen rak Haji Baba ak Haji Mansour ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom tamit di leen ziare parce que macha allah bu ñu àndul woon ci groupe bi mu ñaaw wax dëgg fa neex yàlla
ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit bu baax a baax di leen ziyaare oustaz ñëwaat nañ suñu émission bu mag bi émission diwaan bi diwaan bi nag buñ ko waxee day suñu xel dafay dem ci mag ñi nag dañ ciy tudd kenn rek ni maam Seydil Hadji Malick moom bëre na la nga xam ni def na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka li mu bind ci yonent bi géej la tey boo doon tànk xëy di ko tànk fii ba suba du jeex macha allah te yonent bi tamit aussi asamaan la kenn du ni sa morom puusal ma xool ba tax na nag loolu moo tax ñu jël suñu émission bu mag bi di am fii si Jamaa TV tuddee ko émission diwaan bi diwaan bi nag buñ ko waxee suñu xel dafay dem ci téere mag ñi wax naa la ku ci mel ni maam Seydil Hadji Malick tey yàlla dogal ñuy waxtaanee yonent bi te yonent bi mënoo ko waxtaanee mukk te tuddoo maam Seydil Hadji Malick yonent bi mënoo ko waxtaanee mukk te tuddoo maam Serigne Touba parce que yonent bi ni moo toll noonu moo mel noonu tamit macha allah kon bu ko defee rek xanaa balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi rek ñu bàyyi pap mu nuyoo mbokk yi koy seetaan ak soppeem yi koy seetaan macha allah tey moom xam naa waa Yaraax gépp seen xol seetaan macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi ko mu nuyoo bu ko defee après ñu dugg ci waxtaan bi aji pap bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الصائر لا الملل لا إله إلا هو الحي القيوم الظاهر العالم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الظاهر العالم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى طريق المصائب وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى طريق المصائب وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى طريق المصائب وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
العالمين والحمد لله رب العالمين يا رب العالمين. صلاة الفاتحة. لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا لا اسقي الله لا إله إلا لا إله إلا لا يو إلا لا إله يا ربي لا إله إلا لا إله إلا لا يو إلا لا إله يا ربي لا إله إلا لا جل جلاله لا إله إلا الله قول القر لا إله بر يا الله جل جلاله جل جلاله كسب يننتي بي لا إله إلا الله jërëngeen jëf la ilaha buru yàlla jala jalalu jala jalalu Jama TV la wayal yam nakhla ilaha illa la jërëngeen jëf la ilaha illa la jala jala wa la ilaha ya rabbi la ilaha illa la ilaha illa la illa la ilaha صلي على البدر ما هم الحجيج إلى زيارة روض يا رحمن يا الله فجل إلهي يا ربي قصيدتنا وسيلة للمنى يا الله يا الله أعوذ بالله من الخوف الأنام ومن من نفسي خاف من رزقي يا الله مولانا ورديني بالعطاء ربي مسبلني على ملائكة يا رحمن يا الله مزيعني شكر ما أوليت ديني أمان جل ثناؤك يا رحمن يا الله مولانا له
نفسي النثنا أوليك أنت كما ربي على نفسي قد أثنيت يا الله واغفر لنا ولمن بيننا نذب جهة دين أو في الدين يا الله صل على ساجد قبل ورفعنا في سبيمئة عام من ربي الله kontaan nañ trop macha allah ah Pape bi nga dugg see neex na macha allah yal na yàlla wéral baat bi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah oustaz dafa mel ni Pape laal na la de ah ak tay siiru maam Seydil Hadji Malick bii mu duggee macha allah yal na yàlla gën a wéral baat bi ah oustaz loolu lan nga ciy teg wallaay macha allah lii Hadj mu oustaz Modou daf ñuy delloo wayu démb ndeysaan ndax boo xoolee zikar bi rek muy laa ilaha illa allah te yéen sallallahu alayhi wa sallam nee ne man aaxiru kalaami laa ilaha illa allah daxalal janna mu ne ki mujj làmmiñam dëgg la wax laa ilaha illa allah kooku àjjana la jëm lay ndeysaan te lu mu zikar ni fa tabarakallahu macha allah te li ma Abdou waxoon rek li zikrillahi qulubul quutu maanaam zikar dafay dundal xol te zikar mooy luy raxas xol bu baax laa ilaha illa allah dëgg la te jamono bi boo xoolee mun naa ne Sénégal moom xool yëpp feebar wallaay ndeysaan waaw moo tax yàlla fay ñu mag ñi wallaay ndeysaan rawatina mu zikar pare dugati Taysiir Seydi Hadji Malick si Taysiir bi di ismullahi al azam moom Taysiir non Seydi Hadji Malick dafa xam ne jamono pour nga jàng turu yàlla yi téeméer yi maanaam yàlla téeméer dina naan 99 waaye mu lakk benn bi muy téeméer ci biir Taysiir Seydi Hadji Malick xam na turu yàlla yëpp mu lakk ko ci bëri jël benn bu manqué woon dugal ko ci biir Taysiir moo la soo jàngee Taysiir da ngay jàng téeméeru turu yàlla yi daanaka yow bu fekkee jàng nga Taysiir bi jàng téeméeru non turu suñu yàlla borom bi allahu akbar tax mag ñi seen liggéey kenn xamul lan la yal nañu ko yàlla fayal est-ce que macha allah ba tax na nag Seydil Hadji Malick radiyallahu taala am na la nga xamante ni def na ko ci dindu yenent bi wallaay ndeysaan damay dégg sax mag ñi di ko wax ni Seydil Hadji Malick dafa mel ni bi ñuy defar yonent bi wala ci dundum yonent bi dañ ko doon laaj naka la yonent bi di doxalee ak naka la koy yàlla suñu borom bindee maanaam bàyyiwul dara ci yonent bi déedéet loolu noonu dafa lu nëmal xel yu bëre waaw mais nag su bu fekkee da ngay waxtaan ak ka nga xam ni dafa dégg automatiquement soo waxee rek di nga xam Alaaji Malick fu mu wallaay ndeysaan bàyyiwul dara ci yonent bi déedéet te lépp la nga xamante ni wax na ko ci yonent bi kenn du ko wedd koo koy maam Seydil Hadji Malick moom Seydi Hadji Malick dafa bàyyi gars yi départ kenn ku nekk di wax la neex ci yonent bi ñenn ñi dañuy jël dund yonent bi maanaam bi mu doon dundee dëgg la bind ci yenn borom xam-xam yi dañuy jël soxna yi bind ci ñi jël xare yi way ci ñi jël gàddaay yi dëgg la maanaam way ci ba nu mu duggee Madina dëgg la ñenn ñi ci gàtt yi mu yor moom yonent bi ci la ñuy way waaye Seydi Hadji Malick moo tàmbale fu kenn tàmbale wu moo départ rek ne wa innahu is arada allahu nash atana abana min nuurihi nuura nabil alamin oustaz loolu mooy la ci xëy dafa jékki-jékki rek di jàngale benn téere Zatul Absar bayit bi ngay wax ci ban téere la ne ci xilaas la ne ci première page est-ce que Seydi Hadji Malick mu jàngale téere boobu noonu siira lay waxtaanee waa ji di day limu gàtt yi sallallahu alayhi wa sallam def téeméer ak benn mu ne borom téere bi de juum na est-ce que kon man Maodo yellatul ma bañ a dugg si géew bi dëgg la ci la tàmbalee xilaas ne wa innahu is ara dallahu nas atana abana min nuurihi nuran nabil alamin moom mu tàmbalee fa yénti bi sallallahu nekkee leer ba dara nekkul dara mu yénti sallallahu alayhi wa sallam ci leer ga la tàmbalee moom Seydi Hadji Malick ci leer ga la tàmbale ci leer ga ba nuñ ko ëmbee ba dafa xew ba yénti sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna ba si ku mujj ci bàmmeelam di sotti ndox Seydi Hadji Malick jàngale ñu te loolu yëpp Cheikh Seydi Hadji Malick da ko jàngale loolu lépp Seydi Hadji Malick jàngale ñu même xattaawu nubuwa ba karaw wi ko wër Seydi Hadji Malick jàngale ñu ko Seydi Hadji Malick wax nañu ba nubuwa yénti sallallahu alayhi wa sallam nu mu mel Seydi Hadji Malick wax nañu ko est-ce que kon nga xam ne moo da bàyyiwul dara wallaay ndeysaan
yonent bi nu mu nekkee woon lu ne si xaj maa wax na lépp yonent bi bàyyiwul dara si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax mu ne yaa xaayisal baxar lil afdaafi indiya afdaafun biha duratun aala min al jalami mu ne képp ku jóg di bëgg a xam yonent yi sallallahu alayhi wa sallam jarul dem Asie jarul dem fenn ñëwul fii Tiwaawan ma wax la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw wax ñu maamam ba si Adnaan est-ce que ñu ne ndax moro daa gag si xaj maa ñu ne na Adnaan ba ci maam Ibrahima xam naa maam ya waaye yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne booy lin sama maam ba si Adnaan na nga fa yem moo feeñ ne moo doy na est-ce que moo kenn du góor gi wallaay ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam est-ce que yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Seydil Hadji Malick oustaz tey nag dafa am macha allah daa mel ni kilifa yi tàmbale nañu woote de allo bu ko defee waaw kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare salaamaaleykum Abdullah waaleykum salaam Mansour Jamaa TV waaw kilifa gi maa ngi lay ziyaar tur bi ak fooy wootee Alaaji Mansour la mu ngi wootee ba Yara Alaaji Mansour ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax di woote ci turu sa daara soppe Maodo yëpp macha allah sëñ Mansour kontaan nañ de di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax a baax a baax wallaay ndeysaan di ñaanal sama ñaari sangu yu tedd yooyu wallaay ndeysaan Pape Niang Abdoul wallaay ndeysaan ñu ngi leen di jaar baax a baax ci turu daara soppe Maodo yëpp ñu ngi lay déglu ñu ngi lay dégg Pape waaw balaaw mi kontaan nañ de yàlla na yàlla kontaan yàlla na yàlla kontaan yàlla na yàlla gën a yokk sutura bi amin yaa rabbi incha allah amin gën a barkeel bat bi yaakaar Abdoul amin yaa rabbi incha allah amin yàlla suñu borom yokk xéewal yi amin amin yaa rabbi amin incha allah bi yaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu ngi toog di déglu rek incha allah rabbi bàyyi suñu yenn naataango yi ñu mën a dugg incha allah incha allah barkeelu kontaan nañ jërëjëf kontaan nañ kooku Hadji Mansour la mi ngi doon wootee fële ca Yaraax ñu ngi nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm xanaa di nuyu rek sunu benn mbokk di nga xam di ñu teewlu di suma frère di Hadji Gora La nekk fële ca Espagne ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare moom mi ngi teewlu mi ngi rafetlu émission bi bu baax a baax macha allah kon Oustaz Abdou fan lañ nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag faw ñu mel nii parce que ñi ñi dalal ñoo mel noonu ko defee kon ñu jël ki nekk ci ligne bi bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. émission laa nekk nii. waaw yaa ngi ci émission bi yaa ngi ci émission diwaan bi tur bi ak fooy wootee. waaw tur bi ak fooy wootee. yaa ngi wootee. Yaraax. Yaraax tur bi naka la. tur bi Alpha Ndiaye. Alpha Ndiaye ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar. macha allah ñu ngi lay dalal ci émission diwaan bi. waaw. aywa bisimilah. ànd ak kontaan rek. wallaay ñoo la gën a kontaan. man Alpha Ndiaye Yaraax. maam Alpha Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax. Yaraax. Yaraax waaw maam Alpha Yaraax ñu ngi lay déglu. Alpha Ndiaye. Alpha Ndiaye. ñu ngi delloo ziar bu baax. macha allah ñoo lay ziar Hadj Alpha. xanaa di kontaan ak sa invité boobu. dëgg la. di suñu Pape Niang. jërëjëf waaw macha Oustaz allah Alpha bisimilah. Oustaz Alpha maa ngi ziar. xanaa di suñu mag bu baax. jërëjëf Oustaz. di. wallaay ndeysaan mooy suñu Oustaz xam naa déggante bi moo neexul ñàkkul ka ni dina dellu si waat macha allah kilifa yi ñoo toll noonu macha allah tey waa Yaraax daanaka kenn demul fenn ñëpp toog rek di leen taaxirlu waaye nag yéen a mel noonu macha allah yal na leen yàlla lafal cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon oustaz ñi ngi woon ci yonent bi ñu bàyyi la rek nga développé ci yonent bi wallaay ndeysaan Seydi Hadji Malick moom dañu wax lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boo jàngee ñetti téere yi te xam ne moo lu si xam-xam bi wàccewul yëpp wallaay ndeysaan boo jàngee nuun ya nga jàng miim ya nga jàng laam ya di nga xam ne ñu jël ku nekk ci li bismillah salaamaaleykum kilifa yi maa ngi lay ziar waaw tur bi allo waaw asalaamaaleykum waaleykum salaam. tur bi naka la ak fooy wootee ay woote Yaraax. waaw tur bi naka la Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziare. ñu ngi delloo ziar wër waay. macha allah ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi di émission. waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi. wallaay ndeysaan ñoo la gën a kontaan. waaw di ñaanal sang yi toog foofu noonu. jërëjëf.
di leen siyaar bu baax sëñ Pape. waaw Seydina Ousmane maa ngi lay ziar. sëñ Pape ñu ngi lay doole siyaar wër. yal na yàlla nangu lépp incha allah. waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax. waaw jërëjëf jërëjëf yal na yàlla fay leen yéen ñëpp. yàlla yàlla wéral baat bi. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi incha allah. waaw yàlla yokk tawfeex. amiin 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 incha allah amiin. émission bi neex na trop trop trop. jërëjëf jërëjëf Ousmane. jërëjëf kontaan nañ. baax na jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ yal na yàlla fay yiw jërëjëf. allo. waaw allo. allo. waaw allo. soxna si ñu ngi Pape Niang. waaw soxna Aminta ñu ngi lay ziar. man la Aminta Kane. waaw maa ngi lay ziar bu baax kooku sama jabaru delloo nijaay la. ziar bu wér a wér. naka coono yi. yal na yàlla wéral baat bi. allahumma amiin yaa rabbi amiin incha allah. yàlla yokku xéewal gi. amiin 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 amiin. kontaan nañ daal ñun ci yow. jërëjëf yal na yàlla kontaan. ok Niang kontaan nañ jërëjëf trop. jërëjëf Sall nga jërëjëf macha allah jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ soxna si. waaw ñoom ñu ngi doon wootee ci Yaraax di suñu waa soppee kër Pape Niang suñu waa kër ñu lañ. ngi leen nuyu bu baax di leen ziar seen waa kër la wallaahi macha allah ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu lekk suñuy mbokk yu baax macha allah kon oustaz ayo bismillah jërëjëf. ah tey moom dina doy waar de bisimilah. bismillah allo waaw. salaamaaleykum waaleykum salaam. mbokk bi tur bi ak fooy wootee waa Khalil Birane la maa ngi woote Yaraax magasin. ah Khalil ñu ngi lay ziar waay ñu ngi ziar bu wér a wér ñu ngi fi ñu ngi sant bu wér ke. alhamdulilah waaw di am kontaan bu baax ci émission bi. macha jërëjëf, allah jërëjëf. ñu ngi déglu ñu ngi seetaan. jërëjëf jërëjëf. waaw ñi toog ci plateau bi yëpp yàlla xam na ne suñu soppe ngeen. wallaahi wallaahi ndeysaan. waaw rawatina Pape Niang. jërëjëf jërëjëf Khalil. Pape Niang daa baax. jërëjëf jërëjëf. dañ koy ñaanal rek yàlla wéral baatam. amiin yaa rabbi amiin incha allah. Seydina Mohamed sàmmal ko baatam. amiin yaa rabbi amiin yaa sëñ Babacar si mi muy tagg Alaaji Malick mi muy tagg. amiin amiin. yàlla defal ko jàmm. amiin Diop amiin. yàlla xam na ne suñu xarit la daa nekk suñu soppe bu yuuxoo ñun dañuy xëm. jërëjëf jërëjëf. barke alxuraan te man daf maa siggil fu ne. wallaay ndeysaan Pape Niang daf maa siggil fu ne sama papa dafa décédé mu ànd ak man ba waalo. wallaay ndeysaan wallaay jóge Touba màggal am ñu invité ko Touba mu jóge fa 4 heures du matin léegi si Yaraax. wallaay ndeysaan yegg si di 4 heures du matin ma woo ko mu jógaat tëddul si lal ànd ak man ba waalo. wallaay ndeysaan wallaay billaay siggil ma samay kanamu mbokk yëpp. wallaay jërëjëf. wallaay ñëpp xam ni damaa nekk Dakar doxuma si caaxaan wallaay defuma si mbiru caaxaan. wallaay ndeysaan Pape Niang siggil ma foofu. jërëjëf taggal ma yenente bi. wallaay bi ndeysaan sama papa di dundut ñëw na fa. wallaay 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 woyal ko si sëñ Babacar ba sama papa ba nay bëtam di jooy. wallaay ndeysaan jërëjëf. wallaay Pape Niang dellu si waat fa ñëwaat fa. sama papa décédé ñeent fukki guddi yi mu daggaat Pape ñëw fa. wallaay wallaay jërëjëf. siggil ñu sagal ñu si sëñ Babacar. jërëjëf Khalil. dañ koy ñaanal bu baax lépp lu mu bëgg yal na ko suñ borom defal. incha allah amiin amiin. li ne si xol yi moo ëpp Jërëjëf. yàlla moo ñu seede ak sëñ Babacar. jërëjëf jërëjëf. Niang Ballo li nga bëgg si tagg Seydina Mohamed yal na la ko suñ borom amiin yaa defal. rabbi amiin. yal na nga dem ba fu ñuy dégg ay Pape Malick ay Sam ñu dégg la ko. allahumma amiin waay waaw kontaan nañ bu baax nag si émission bi jërëjëf, dégg nañ lool. jërëjëf ñoo la gën a kontaan yow ñu ngi si Jaw Fara ñu ngi kontaan bu baax suñu waa ji nga dalal. jërëjëf ñoo leen gën waaw ñu ngi lay ñaanal bu baax yow tamit yal na nga dem ba seen télé bi nekk télé yu rëy rëy rëy. yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko def si barke sëñ Babacar. jërëjëf Khalil. waaw ndax kooku lépp lu ko waaye ñaan mu may la ko. wallaay ndeysaan wallaay waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax balaa ñuy jël seen temps. jërëjëf kontaan jërëjëf. nañ jërëjëf Niang Ballo bëgg nañ lool si yow. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. ok merci beaucoup jërëjëf. la mi ngi doon wootee fële ca Yaraax bokk macha daayira allah daayira soppe Maodo. di soppee Pape Niang wallaahi ndeysaan. macha allah yàlla na ko yàlla fay amiin yaa rabbi, yàlla amiin tiyaaba incha ci allah, barke amiin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Amiin. oustaz kon bu ko defee ñu bàyyi la aywa waaw wallaay gis nga Seydi Hadji Malick moo ñetti réew ma la waxoon muy miimiya ak nuuniya ak laamiya dëgg la Seydi Hadji Malick dem na ba wax ñu yénte bi sallallahu alayhi wasallam buy dox Dëgg la. naka lay doxee wallaahi ndeysaan. yow koy Moodu Seydi Hadji Malick nee na yénte buy dox du gestu déedéet. dëgg la yénte bi du tufli ah te ñàkkam moo gën a neex parfum misk sallallahu alayhi wa sallam. alayhi wa sallam yénte bi sallallahu alayhi wasallam du jànni waate déedéet déedéet. déedéet ku mu gis da lay teral dëgg la yénte buy dox ci suuf du marqué waaye buy dëx ci peron day marqué ndeysaan dëggee xeer day marqué dëgg la ndax wormaal bu ñu wormaal rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. buy dox ci xeer as jaaru yi dañ koy sàbbaal dëgg la dañ koy sujjóotal moom rasulillah mbokk bi ñu baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi bismillah waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam waaw maa ngi ñëwaat rek xam naa sànq réseau moo doon. waaw wax nga dëgg kay ndeysaan waaw xanaa di kontaan ci sa ñaari invité yooyu rek. dëgg la kay c'est Alpha. di ñaari mag yu baax ni Oustaz Abdel ak suñu mag Pape Niang. jërëjëf Oustaz jërëjëf Oustaz. xanaa di la ñaanal yàlla li ngeen am yàlla yóbbu ko ci kanam rek. amiin yaa rabbi amiin incha allah. li ngeen di def yàlla barkeel ko ci amiin barke Seydina Muhammad. amiin Ndiaye amiin amiin. macha allah suñu Pape moom suñu mag bu baax la. jërëjëf Oustaz jërëjëf.
wax dëgg yàlla moo ñu mag waaye fu ñu gis respect la ñuy jox ba pare di ñu nuyu ak ñaari loxo jërëjëf jërëjëf te loolu yëpp mënoon na ko bañ a fekk ne kii sama rakk la waaye di ko ñaanal yàlla lu muy def yàlla na ko yàlla de yóbbu fu ëpp njortam amiin yaa rabbi amiin incha allah yàlla sellal baat bi ci barke Seydina Muhammad amiin ci barke yoon bi ñu bokk yàlla yëpp jëmee tamit télé boobu ci kanam amiin amiin incha allah ñun ñëpp ñu gis suñu njëriñ amiin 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 Oustaz waaw jërëjëf sëñ Pape ñu ngi ziar sëñ jërëjëf Oustaz jërëjëf ñu delloo ngeen dégg olof bi moo leer waaw macha allah macha allah jërëjëf ayakallah waaw kay jërëjëf jazakumullahu xayra Allah yal na yàlla fay yiw yal na yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek oustaz aywa moo tax Seydi Hadj Malick ne wa bi xayrihi wa bi xaylihi wa bi xayrihi wa bi xaylihi wa bi xaylihi wa bi xayrihi te jalla bal wara wa liman ajabu naylul xayrul marami wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalla bal wara ولمن أجاب نين غير مرام مولون وبسائب خاتم آتم مولى بدنتي وابن علينا ربي خذنا ختام دخلني وبخير وبخير جل بالورى ولمن أجاب نين غير مرام مولون وبخير جل بالورى بالله ولمن أجاب نين غير مرام Serigne Babacar Sy wax Seydi Hadji bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah kilifa gi tur bi ak fooy wootee Oustaz Modou ñu ngi lay ziar kooku sunu oustaz la kooku sama oustaz bopp la oustaz maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér Oustaz ñu ngi ziar bu baax ginnaaw ba ma ziare Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général kulli Tidiane ziare suñu Serigne Maodo Sy Dabakh ziare njaboot gi yëpp ñu ngi leen di nuyu yéen waa plateau boobu di ci jiital Oustaz Modou yow vraiment ci taxawaay yi yal na yàlla barkeel ko émission bi yal na ko yàlla màggal télé bi yàlla màggal ko am bokk ci émission yi gën a mag bokk ci télé yi gën a mag incha allah nuyu bu baax vraiment suñu rakk boobu benn suñu rakk la beneen bi nag mooy bokk ci ñun di sang boobu nga xam ne mooy tàggkatu yonent bu mag boobu nga dalal tey di Serigne Pape Niang ak ñi koy wettali ñëpp ci li mu nekk yàlla na ko yàlla taxaw yàlla sàmm ko amiin inshallah amiin yàlla boole ko ci vraiment tàggkatu yonent yi nga xam ne lu ñu matxu rek yonent bi da koy recevoir amiin yaa rabbi amiin inshallah nuyu nag vraiment moom tam suñu sangu bopp boobu di Serigne Abdou Aziz Ngaïdé ndokkeel ko bu baax a baax ci taxawaayam maa ngi koy waxtaan démb rek mag ni mu amee solo ci pénc noonu la ko ndaw amee solo moom tam gëstoom ak nangoo joxe xam-xamam lépp bég nañu ci te defee daal xat-xat bee ñu jàpp waaye daal amoon nañ yéene wu yaatal ko bu baax a baax waaye yëg leen ne dencal nañ leen cofeel gu mag a mag bég ci émission waaw yàggatul maa ngi koy wax démb rek Pape Niang moom mën na ko seede maa ngi koy wax démb rek incha allah ñu ngi ciy dox di ci wax balaa yàgg dara daal dinañ fa yegg si bu soobee yàlla bég nañu lool damay bañ a xaw a yàgg ci ligne bi waaw mais kontaan nañu yàlla na yàlla mottali lépp nag waaw bég nañu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf macha allah bu baax sax jërëjëf
nekk ku yaraax gépp di bàyyi wallaay xel nekk ku modeste nekk ku yaru waaye nekk ku am xam-xam moom tamit masha Allah lool di tagg nit ñun hélas buy wax si ñun sax ñun dañuy jooy parce que dañuy xam ni moom li muy wax si ñun amaan na sax nekkul ci ñun loolu nag mbaaxam moo ko waral kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla taxawu ko fi mu bëgg yóbbu njaboot gi ak daayira bi yàlla def lu kawe njortam ci barke amiin mi ngi doon wootee foofu ca Yaraax yàlla xam na ni tey moo fi waroon teew waaye temps moo ko mayul rek mais bu oustaz Abdou ñëwee rek mi ngi mel ni Yaraax oustaz yëpp ñëw nañ masha Allah parce que jëmmam ji tey moo fi représenté oustaz yi nekk Yaraax yëpp masha Allah kon ñu bàyyi ko rek mu waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah masha Allah ñuy ndokkeel El Hadj bu baax sunu mag boobu sunu soppe tabarakallah muy ko baax loolu sax dëgg fi yàlla moom lañ ci wuutu wax dëgg fi yàlla kon macha allah di ko ñaanal baax a baax di la wax ne Seydi Hadji Malick dimension ci yonent bi dafa ëpp waaw Seydi Hadji Malick moom moo ñu xamal ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa sànq mooy la Sëñ Babacar dafa ne yaa man ata bi xilaasin faiqan duraran atitama yujibu sultaan wal ghurara li nga bind si yonent bi amul nit bu weex ak nit bu ñuul bu koy bind wallaay moom yonent bi yonent bi moo gën a mat li yàlla bind maam borom Tuubaa loolu la waxu akmalul waraa xalqan wa xuluqan waaw ne yonent bi lu yàlla bind moo si gën a mat lu yàlla bind gis yonent bi wax naa ko keroog ma ne loo njool bu ànd ak moom gàtt loolu ni njool màkk moom yonent bi bu la nuyoo nga xam ne fa tabaarakallaahu ku tedd nuyu na la yonent bi du jànni nit déedéet waaw salaamaaleykum salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam kooku Seydina Alioune Diaw la sëñ Modou Fall maa ngi lay nuyu di la ziyaare ñu ngi ziar bu baax a baax a baax a baax delloo ziar bu baax a baax naka foofu fii sant yàlla rek alhamdulilah ani waa Yaraax yéen ngi si jàmm bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi ziar ñëpp wallaay ñu ngi lay delloo ziar kii ko sunu mag ñu ngi ziar ñoo nga toogal foofu wallaay ndeysaan Alioune Diaw ñoom Alaaji Abdou Aziz Aliou Diaw maa lay ziar waaw ñu ngi ziar bu baax a baax Alioune Diaw naka foofu sant yàlla alhamdulilah ñu ngi bëgg torop waaw alhamdulilah kii ku baax la ñu ngi kontaan si ñu ngi kontaan si émission bi ni mu demee Diaw ñang ñu ngi lay ziar bu baax leen ñu ngi ziar bu baax a baax a baax coono yi naka foofu waaw ñu ngi sant bu baax kay ñu ngi bëgg lool sax ñu ngi leen di bëggee de ñu ngi bëgg lool wallaay ndeysaan bëgg nañ lool ñu ngi bëgg torop ñu ngi bëgg torop masha Allah danga baax yow danga baax maanaam affaire yi way tagi Seydina Muhammad bi am na solo jërëjëf am na solo trop masha Allah jërëjëf leen Diaw ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax ñu bokk ko amin inshallah yàlla na yàlla def ñu lay dégg fu sore ya rabbi amin yàlla nangu lépp amin ya rabbi amin inshallah amin yàlla guddal fan yi yokku xéewal yi amin leen Diaw amin vraiment ñi kontaan trop jërëjëf ñi ngi kontaan si Alaaji Abdou ñi ngi kontaan si moom trop moom tam maa lay ziar baax maanaam waxtaan bi am na solo masha Allah jërëjëf Diaw jërëjëf ñi ngi kontaan yàlla yàlla dolli xam-xam bi bu baax a baax yàlla yokku wér gi vraiment danoo kontaan ba xamuñ sax lu ñuy wax danoo kontaan trop parce que ñu topp foofu yëpp ay waa Yaraax lañ quoi ay waa Yaraax lañ ñu ngi kontaan trop yàlla na yàlla def jàmm bu baax a baax xaaral ma jox la yaa Xadi Sall allo allo asalaamaaleykum waaw Modou Fall Joma Yaasin ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen ñu toog ci plateau ñu ngi leen di nuyu ñu ngi kontaan bu baax di bég si yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yal na yàlla nangul ñaan yëpp amiin yaa rabbi amiin inshallah kon yal na yàlla def ngeen di mag tey mag yu am ñam waaw gërëm nañu leen sant nañu leen ñu ngi leen di bëggee ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax waaye ndax yëpp kontaan nañu waa kër gi yëpp kontaan nañu suma limee rek jum ñëpp a kontaan dalee ci Papa Diaw xale yi Abdou Diaw Pape Niang ak Abdoul ak Modou Fall yéen ñëpp yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee ñu ngi leen di bëggee leen ñaanal yàlla yal na yàlla biral baat yi yal na yàlla defal leen jàmm may leen wér ak wérle Awa Fall ngi nii yal na yàlla sàmm ñu leen yal na yàlla aaral ñu leen ñu jox la Awa Fall ñu jox la Awa Fall allo Modou
waaw daa am ñu war a dugg xaw ma jox enfant mu barkeelu tuuti rek pour ñu nekk si ginnaaw waaw xaar ma ko mu gàttal tuuti waaw dëgg la waaw jërëjëf waaw kay allo allo waaw soxna Awo salaamaaleykum Modou waaw soxna Awo maa ngi lay ziar ñu ngi ziar bu baax a baax delloo ziar bu baax sax di del ziar lu bëree bëri di la ñaanal bu baax a baax amiin waay amiin waay di ñaanal Pape Niang moomu soxna Awa maa lay ziar bu baax ak Alxaaji Abdul Aziz jërëjëf di leen ñaanal rek balay déwén yéen ñooñu toog foofu ñëpp yàlla na nga leen teere yoonu mag yàlla mën na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad di nuyu El Hadj Ndiaye mu fi génnee léegi tamit du nuyu ñëpp di ziar ñëpp macha allah dama kontaan nii rek nga mën a def Modou te nii rek nga mën a mel tamit ñun ñi bokk ak yow Baye ñoo ko mën a seede comme daal nañu ñaan rek yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla musal ñu ci seytaane te lafal ñu cet macha allah ginnaaw ñi bëgg dugg dafa bari dañ doon barkeelu rek di la wax Alaaji Modou jaarama jaw yaa bëgg yonneen yaa gëm diine gëm laamin mi wala mbër mi dul daar mooy laamin mi wala jërëjëf waay kontaan nañu bu baax a baax nen da doon nuyoo rek nen da doon nuyoo rek jërëjëf comme nekk si ginnaaw daa bëri soxna Awa mi foo mu ñëw ci émission diwaan bi kii sama doomi baay la nekk mag ci man waaw nekk waaw allo waaw salaamaaleykum maa ngi lay ziar delloo ziar baax a baax sëñ Modou Fall waaw sëriñ bi maa ngi lay ziar delloo ziar baax a baax tur bi ak fooy woote Espagne Lamine waaw Lamine Espagne maa ngi lay ziar ñoo ngi delloo ziar baax a baax alhamdulilah waay ana waa Espagne ñoo ngi fi rek ñoo ngi sant bu baax a baax alhamdulilah waay ñu ngi def nag waaw ñi ngi sant yàlla bu baax Lamine waaw ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah di la dalal suñu plateau bi di kontaan ci woote bi trop macha allah mooy bàyyi ko Espagne di ñu woo ñoom macha allah ñoo ngi ziar ñi ñu ko bàyyi ak sëñ Abdoul Alhaji Papa Niang Lamine Mané waaw Lamine Mboro xas Lamine waay ñoo ngi ziar suñu soppe boobu Papa Niang ñu lay ziar bu baax am nañ mbégte bu baax a baax yàlla xam na loolu jërëjëf sama waay la waaw man moom ba ma ko waxee moom yàlla xam na ne dama toog sax di ko góol yàlla xam na ne man maa ngi amoon sax mu war a dem mais bugguma ko dem sax il faut ma góolu ko ba jeex tax sama waay la waaw ndax xam nga ne moom sama wóorlëre la ak Alhaji Abdoul moomu ñu ngi koy ziar bu baax a baax maa lay ziar noo def ba yaa ngi si jàmm yéen moom mention spéciale quoi jërëjëf boy waaw mention spéciale yéen moom li ngeen def si tarixa bi li ngeen def si diine jéeg tarixa bi moom yàlla nañu ko yàlla fay amin yaa rabbi bokk amin inshallah yàlla na yàlla def lu kawe seen njortu amin boy li ngeen bëgg si tarixa bi ak diine ji yàlla nañu ko yàlla defal amin inshallah amin yàlla nañu yàlla def mag yu am ñam amin ngeen yàgg nag di ñu bégal si Serigne Babacar Si ndax xam nga ñun moom daayira bi lañ am dëgg la wallaay ndeysaan waaw daayira lañ am te buñ ko bàyyi rek xaw ma si lan la ñuy jàpp wallaay ndeysaan ñun ñi it moom lañ am de waaw moo tax buñ ci déggee ay jéego la nga xamante ni lu rafet la rek dañ siy taxawu incha allah wallaay la waaw di la ziar bu baax a baax di la ziar bu baax a baax waaw di rafetlu kàddu yooyu foofu noonu ñëpp ñi fi dugg El Hadj Ndiaye ñi fi dugg yëpp daayira soppe Maodo Yaraax yëpp waaw ñi fi dugg yëpp yàlla leen yàlla fay yiw amin inshallah amin waaw di gën a feddali suñu mbégte rek jërëjëf boy jërëjëf aca ma bàyyi leen quoi xam nga rek ñun moom activité yi ñoo ñu xaw a tënk quoi aywa sëriñ bi jërëjëf macha allah jërëjëf salaamaaleykum
salaamaaleykum. Waaleykum salaam. waaw soxna si maa ngi lay nuyu di la ziyaare. maa ngi nuyoo asalaamaaleykum. waaleykum salaam tur bi ak fooy wootee. maa ngi tudd Ndeye Maguette Diaw di wootee ba Kër Mbaye Fall. Ndeye Maguette Diaw kooku dafa mel ni sama doomi baay la de. waaw daa mel ni de. soxna Ndeye Maguette ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal sunu plateau bi. maa ngi delloo ziar bu wér a wér a wér. macha allah. Modou Fall maa ngi delloo ziar. wallaay ndeysaan. di nuyu seen invité boobu. dëgg di la Pape Niang. waaw Pape Niang. ñu lay ziar bu baax soxna bi. di wax ne kontaan naa lool lool lool. way neex na sala kontaan nañ trop trop trop. jërëjëf. mu nekk sama soppe. dëgg la ndeysaan. mu nekk sama soppe wax dëgg fa yàlla. jërëjëf. mooy sama woykat. mooy sama woykatu doom mooy sama woykatu ndeysan. yaay Serigne Babacar bu Omar Ndaw. macha allah. bu yuuxoo rek ma daanu ko. kontaan naa lool lool sama xol bi. jërëjëf. wallaay ndeysaan. waaw sama xol bi moom ñëpp ñu ngi suivre. wallaay ndeysaan nuyu ma mère soxna bu Diouf bu baax a baax. ñëpp sama yaay mu ngi lay nuyu ñëpp. jërëjëf ak sëñ Babacar jaaral ma ko bu baax. macha allah jërëjëf macha allah kontaan nañ jërëjëf Diaw kooku Ndeye Maguette émission bi am na solo Modou Fall ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar. wallaay ñu ngi lay delloo ziar Ndeye Maguette Diaw bu Omar Ndaw. ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar macha allah. wallaay ñu ngi lay delloo ziar baax a baax kii sama doom la kii woote nii sama doom la. wallaay ndeysaan. macha allah. kontaan nañ trop macha allah. macha allah kontaan nañ trop Diaw. macha allah yal na yàlla sàmm leen. amiin yaa rabbi amiin incha allah amiin yal na yàlla wéral baat bi. amiin yokku télé boobu bañ koy dégg fu kawe kawe. allahumma amiin waay ñaanal leen ñu de amiin. jërëjëf Pam ñoom kontaan nañ. jërëjëf Ndeye Maguette jërëjëf. yal na la yàlla fay. macha allah ok jërëjëf. Ndeye Maguette Diaw la mi ngi doon wootee fële ca kër Mbaye Fall nekk soxna sunu mbokk taaliba woo di Haji Omar Ndaw nekk ku baax ku am pas-pas ñoom tamit kii sama doom la man ak way juróom Cheikh Sarr ñoo bokk benn bay way jur ñoo bokk benn baay macha allah lu dagg rek morom ba lay fekk yal na leen yàlla fay ñoom waaye di nuyu bu baax a baax tamit ñi fi génn ci ligne bi léegi ku mel ni sunu waa kër suma waa kër baay di suma yaay Khady Sall ak suma mag Aline Diaw yàlla dogal mu nekkal ma fële ca daayira Ihsan ak suma rak Aw Fall nekk soxna su baax nekk ku gëm tariixa bi am ci pas-pas neex baat lool xam naa moom dinañ ko dalal ci plateau bi insha allahu rabbi kon bu ko defee rek macha allah ñu jël mbokk mi nekk ci ligne bi xam naa moom duñu waxtaan waaw allo ñu ay téléphone rek waaw Aïda allo salaamaaleykum allo Pam Niang la bayka na nga def maa ngi sant bu baax kay yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm bu baax Aïda ça va ça va bien alhamdulilah tur bi ak fooy wootee allo waaw Pam Niang man la Aïda maa ngi lay ziar bu baax waaw aywa Aïda dem na moom mi ngi doon wootee yaakaar naa fële ca Yaraax xam naa ñàkkul ne dina dellu si insha allahu rabbi Oustaz ñu bàyyi la nga développé xam nga tamit ay star nga baal ma Oustaz tey yàlla dafa tegal wuri tey ay star laa dalal parce que ñii tey Yaraax gépp dañ leen di bàyyi xel moo tax mënuñu sax waxtaan lii moom xam naa dañuy defaat beneen émission ba nga xam dañuy ñëw waxtaane yeneen ti parce que émission bi diwaan bi maanaam concept bi mooy diwaan bi te diwaan bi mooy mag ñi li ñu def ci yeneen bi tey dañoo ñëw fii pour waxtaanee loolu mais bu fekkee rek dañoo bëgg di ñuy téléphone day doy waar trop mais nag mënuñ ci ñàkk simila mbokk mi ñu jël ki nekk ci ligne bi allo waaw soxna si na nga def tur bi ak fooy wootee ñun ñoo ngi dëkk Yaraax waaw ana waa Yaraax ñu ngi fii alhamdulilah waay man la amit takat umpaañu Pam Niang suñu waa kër la ñu ngi koy ziar yumpaañ dañ dul doyee ci moom rek wallaay ndeysaan kontaan nañ ci moom bu baax a baax jërëjëf Sall jërëjëf ara ñu jox la Aïda allo waaw Aïda maa ngi lay ziar na nga def maa ngi sant bu baax kontaan na macha allah kontaan jërëjëf macha allah jërëjëf maa ngi ñëw Aminata di ma ko wax wallaay ndeysaan macha allah jërëjëf voilà yéen a ngi ci jàmm waaw ñu sant bu baax léegi laa ñëw Aminata di ma ko wax kay dëgg la kay jërëjëf Aïda macha allah jërëjëf Aïda waaw ñoom ñëpp a ngi nii jërëjëf moom moo fi nekk mot na allo simila waaw allo ñoom ñaar
nga xam ne yéen ci Muhammad si mbaanoom dëgg la maanaam maano bi mu doon wax sànq boobu laata gis nga muy namp yaay Xalima di ko nampal la wane maandoom moom yénte bi sallallahu alayhi wa sallam moo yëgoon ne yénte bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu juddoo ñu war ko nampali ci nampal ba rang ba dañ ko xeeboon jigéen ñu jëkki ñëpp ku jël ween jox rasulillahi du mooyu yaay Xalima ne man ni ma mel commencé naa màgget jigéen ñu taaru yëpp mu jox ween nga du mooyu ndax maa ci des yaay Xalima dem te mbaam la waroon bu muy dem moo mujj agsi mu àggee jël rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko première ween rasulillahi du mooyu jox ko beneen ween rasulillahi nàmp ba mu màggee ñu laaj ko mu ne soow moomu soowu jàmbur la du ma ko naan sallallahu boobu muy nàmp koo ci la wane ay kéemtaan waaye yaay Xalima waree mbaam ba ya rasulillahi bu jël rasulillahi teg ko ci mbaam bi moo gën a gaaw fas mu doon njëkk a àgg ci kër gi naat kër gi daanoo am dund waaye kenn rasulillahi mu duggee si kër gi la kër gi dund sallallahu alayhi wa sallam war a kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax si ay mujizaatam kenn mënu wax lu bari waaw lu ci bari rasulillahi ëllëg lañ koy xam yëgoo ne vrai yéen bi sallallahu alayhi wa sallam indiwuñ ko ci àdduna waaw sa fi waraawal kullu keroog yow ma xiyam gis nga yàlla bu wàccee jant bi ba 0 degré ba gaa yëpp tiit kenn ku nekk du xàmmee kenn moom rasulullah rek mooy taxaw mooy wax muhammaduna wa sayyiduna faraidu lana lil ijabati muhammaduna wa sayyiduna aywa faraidu lana lil ijabati aywa banal min tal daflani walay lu daja min wari manuna wa sayyiduna aywa lil hijabati ساعتي فجران تخل وخلل سوق الأمر بصارته صلى الله عليه وسلم هو سيدنا أيوة يا رسول الله كنوس الكرم كنوس الكرم مولاني نبي كنوس الكرم مولاني جرني دفلني كنوس الكرم يا رسول الله مولانا يا حبيب الله كنوس الكرم مودو جولاي ويل ينل كنوس الكرم جماعتي بلاي ويل كنوس الكرم رسول الله مولانا رسول حميد حامد ومحمد borom ñaari kaala yi bàyyi xalifa bi mooy jobe rasulillah رسول حميد حامد ومحمد Mam Mansour nee na rasul benn bennal ko moo ko Modou Fall lu muy tekki rasul gis nga yàlla moo ne ko Muhammadu rasulillahi walladina maahu asidda'u alal kuffari ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an waaye sujran yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana hamidun kon rasul moom yénente la sallallahu alayhi wa sallam hamidun ku ñu sant la hamidun ku liggéeyul duñ la sant hamidun kon hamidun ku ñu santee la moom rasulillahi wa muhammadun yéegule dëgg-dëgg moo lañ tuddee yénte yàlla Muhammad nabiyun sama fawqa simakayni samiya ñaari biddéew ya ñaari biddéew tuddi sima kaw ni yooyu ci kaw asamaan Modou Fall luy leer biddéew yooyu ñoo la gën a leer waaye leer yi ñuy leer rasulillahi mooy gën a leer wa dawru usma yusallu bisli yénte bi mooy garam ndënjëntaan yamunnu yemuñu dafay maye bila mannin te du ñaaxaate wa yansil maatiya yéegoone
boo ñëwee ñaan ko léegi mu may la nga delaat mu may la wal mutaamajal yéegoon rasulillahi mooy sunu moom la ñuy bégee moom yonent Muhammad wa faxran wa suratan moom la ñuy yëkkati ko moom rasulillahi wal muntaja yawman yasibu nawasiya keroog bisu raj yow ba bisu jaaxle ba bis bi nga xamante ne jant bi dañ koy wàccee 0 degré bis boobu kenn du wax ñëpp yi muuma ku rasulillahi wa kaana nabiyan bi بالنبوة عالما وعالم بين الماء وتين ذاميا وقال نبي عابد ومحمد نبي ثم فوق زابيا صليا يا إلهي وجديا عبدا أن محمدا المختار في ما صليا يا إلهي وجديا عبدا أن محمدا المختار سيد العاج مالك الأولم نبي رسول الله لا ترموا لقص بيني ولكن من بالفم صليا يا إلهي وجزيا بابا أن محمدا المختار في الخدم موضوع yal na leen yàlla fay macha allah mais nag awkat yi dara lañ ci de wallaay ndeysaan parce que macha allah haj baba li gars yi di wax rek naan feccum niir bu neexee yaay jaar tégal ca mag ya kon macha allah bu ñu ñëwul woon mu ñaaw kon yàlla dogal na ñëw nañ nag macha allah yal na leen yàlla fay ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek daa mel ni li ñu desee ci waxtu sax xawuta bëre loolu mais oustaz bëggoon nañ nga ñëw ci demum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañ nga ñëw ci waaw démb laa li si Hajji Malick wax rek wa amu uhdi a muxtaran ala jalalin daaw fi safri mawlaaw li karami est-ce que li Hajji Malick dafa ne wa amu uhdi a gis nga wa amu uhdi a bu koy firi dafa lu ci mag ñi jàngale muy kot gis nga wa amu uhdi a muxtaran ala jalalin da nga naan daawuhu woy rasulillahi est-ce que gis nga kan moo ko woo salaamaaleykum mbokk bi ñu jël ko nekk ci salaamaaleykum waaleykum salaam dayturi am kooku seen Ali aw bi nga def waaw asalaamaaleykum waaleykum salaam Alaaji Modou Fall Diaw waaw soxna si maa ngi lay ziar yàlla yàlla nangu ziar allahumma amin waay allo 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 bismillah allo bul dégloo kii bi télé bi dégloo woon sa téléphone allo yàlla na allo waaw kooku ma ne kontaan nañ man la Ndeye Thioune soxna Ndeye Thioune sama soxna waaw sama séeri koko bu baax boobu wallahi maa ngi lay ziar bu wér jaw ma yaasin anta allahumma amin yàlla nañ lay dégg fu gën a kawe amin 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 soxna si ak ñoom Pam ñag ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar ñëpp ñu ngi lay ziar ak sëñ Abdou ñu ngi leen di ziar bu baax kon jërëjëf soxna Ndeye kooku mi ngi doon wootee fële ci nu kër ci Yaraax ñu ngi lay nuyu bu baax moom tamit di la ziar kon bu ko defee oustaz waaw aywa ñu ne Maodo kañ la ak lu fa xew mu ne man Maodo maa leen koy wax dëgg la maa ngi toog tuyaawoon sànni sama caméra di leen ko wax comme ni ñu toogee fii Jamaa TV di waxtaane rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Maodo nee ne wa daahu wan rasulillahi ñu ne Maodo kam moo ko woo mu ne mawlaahu boromam waaye bu ma ko woowee fan la ko jëmee mu ne lil karami li karami bi firiwul aljanna firiwul teddaange li karami bi muy firi aljanna ci àjjana la jëm ñu ne Maodo ban at la mu ne amu uhdi a atum dalal ma
boobu moo doon nabi ñaata at la am mu ne jalal mooy luy jalal jiim 3 la laam 30 la beneen laamar 30 la 30 puis 30 muy 60 te ci 3 muy 63 ans 63 ans la dund sallallahu alayhi wa sallam yéen bi 63 ans la dund wuy ji boromam est-ce que voilà jalal li waaw ñu ne moo doon mu ne waxtaara mawlaahu ismallaahu xayyarahu ani zaharifi za zuhdin wa za samami macha allah ndax yéent bi jibril say ñëw rek faat ko dëgg la moom rek moo am ne jibril ñëw ne ko waaw astafurlah malakal mawti say ñëw rek faat rasulillahi comme da ko ñëw tàggu da ko ñëw tàggu ci bu mu ñëwee Fatima la day si buntu bi Fatima ne sama papa kenn mënu kaa gis mu ne ko sa papa laa soxla yént bi dégg loo ne ko Fatima ba ko mu agsi waaw mu agsi mu ne ko asalaamaaleykum ya rasulallah mu ne ko waaleykum salaam yént bi ne ko ñaara mun a am dëgg la mawti ne ko ñaara mun a am da ngay ñëw yént bi ne ko da ngay ñëw pour ziar si ma wala da ngay ñëw pour yóbbu ma mu ne ko ñaar yëpp laay ñëw naa pour ziar si la waaye ñëw naa pour yóbbu la waaye condition sa borom nee ma tàggu la est-ce que soo bëggee nga dund ba heure bu la neex nga ñëw soo bëggee nga ñëw léegi laay ndeysaan saa ma ne waxtaara mawlaahu mu tànnal yàlla est-ce que mu ne yàlla moo ma soxla kon yàlla tànn na yàlla tànn dëgg la ismallaahu xayyarahu ani zahari bi za zuhdin wa za samami mu ne adduna bi këru médd la ala daaru dunya daaru naw ko wajifatun ay këru médd la kon soxlawu ma ko ba ma seet yàlla subhanahu wa taala ne bëggatuma est-ce que ñu ne moo doon fan la faatu mu ne xam naa ko kañ la xam naa ko heure bi xam naa ko oustaz loolu xaajul ci émission tay bi maa la ko ñaan kooku dañuy jàppaat jour ñu ñëwaat fii waxtaanee demul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax naa la sama njëlbeenu wax asamaan la kenn du ni sa morom puusal ma xool yonent bee ni tol yonent bee ni mel yàlla nañu yàlla taas si amiin incha allah ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek xam naa li ñu desee ci waxtu bi ay juróomi minute rek lay doon bu ko defee macha allah liñ bëggoon waxtaanee yàlla xam na ni xajul ci plateau parce que ñi ñu andi tey ñoo tol noonu ñi ñu andi tey ñoo tol noonu chaque jour ma wax leen ko fii nekkul n'importe qui lañ fi andi kuñ fi andi rek borom cër nga yow macha allah ñu xam la bu baax a baax a baax nga nekk suñu ustaas jàngal ñu xam loolu nga nekk kilifa nag ci Yaraax kon bu ko defee rek ñu daal ñeel appel bi ci ligne bi bisimilah salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam waaw sama nijaay waaw kooku sama jarbaan la xaaj Souleymane waaw mel ni mi waaw Souleymane mu Serigne Babacar Si maa ngi lay ziar waaw kontaan nañ loolu wallaay ñoo la gën a kontaan Souleymane kontaan nañ loolu wallaay maa la gën a kontaan ay moom suñu xol dafa seddu lool wallaay Souleymane Faye ñu am kontaante bu baax a baax wallaay Souleymane ndax sa plateau bi dafa laa daw mais yàlla xam na ko wallaay ndeysaan nga dajale fa kene boo xam ne suñu soppe la wallaay di suñu mag bu baax ci ñun lool wallaay ndeysaan muy Serigne Pape Niang yàlla Souleymane ñu lay ziar ñi nga xam waaw suñ Pape Niang ziar nañ la yal na yàlla nangu bu baax a baax waaw kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf ñoo gën a kontaan bu baax yàlla xam na ko jërëjëf yow daal dañ lay ñaanal rek yàlla def la dëgg madahinu rasul amin ya rabbi amin insha allah amin yàlla mën na ko te sañ na ko amin ya rabbi amin ndax yow moom yaa ngi ñuy toppatoo bu baax a baax Daayira Soppe Maodo gis nañ taxawaay bu nga ci am jërëjëf ak taxawaay bi nga am tamit nag ci zone bi ñu nekk muy Yaraax jërëjëf ndax ku la yëgal rek nga jóg disponible da nga koy def te yàlla tax ndax lépp ngir bëgg Serigne Babacar Sy ak baayam Cheikh Seydi Hadji Malick ak sopp yeneen bi teg wallaay ndeysaan dañ lay ñaanal daal yàlla dëgëral baat bi amin ya rabbi amin insha allah amin waaw dara bañ laa jaaxal amin ya rabbi waaw kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf waaw suñu nijaay moom gis nañ taxawaay bi moom ci Yaraax moom tamit wallaay ndeysaan waaw parce que lu xew rek moom moo ca gën wallaay ndeysaan wallaay waaw tan xam lawul dara wallaay dëj yeeg ak lu ci mënte am daal dinañ gis taxawaayam wallaay yéen a baax rek ndeysaan waaw yéen daal yéen a yor drapeau bi daal wallaay ndeysaan wallaay yéen a baax waaw yéen a yor drapeau bi wallaay fay te ni ngeen koy doxalee noonu la wallaay fay waaw
yàlla boo leen gis loo leen di ragal allahumma amin fay allahumma waaw amin fay yàlla boo leen di gis loo leen di ragal allahumma amin fay waaw yow bu liggéeyal Seydi Hadji Malick mooy dëgg wallahi loolu rek jërëjëf wallahi mooy dëgg jërëjëf ndax ñun amuñu lu dul Seydi Hadji Malick te ku ko sopp ñu sopp la radiyallahu ta'ala anhu te ku koy liggéeyal nag wallahi ndeysaan waaw ñu des sa ginnaaw rek topp ci dëgg la de ndeysaan waaw masha yàlla baax na daal dañ ne daal mënuñu bañ toog te bañ a participer jërëjëf Souleymane jërëjëf waaw ndax ki nga xewle ki nga invité moo sori ci ñun daal jërëjëf jërëjëf Souleymane wallahi dafa sori ci ñun jërëjëf waaw aar ma jox la maire bi waaw waaw allo allo sama sang waaw meero maa ngi lay ziar Jaw Fara wallahi la noo def Jaw Fara ñoo ngi lay ñaanal rek Jaw Fara allahumma amin la allahumma amin del wax amin rek del wax amin allahumma amin amin yow Jaw da nga am ñaanu waajur wallahi ndeysaan da nga topp sa nijaay ba sa baay ba mu sàngoo suuf wallahi wallahi ndeysaan mu jaral lu ne sa papa ñaanal la yàlla wallahi wallahi Jaw yàlla la yàlla yokk ba nga yëkk allahumma amin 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 dañ lay ñaanal dañ lay ñaanal allahumma amin tarixa bi nga bokk yàlla nañ ciy gis sa bopp allahumma amin amin kontaan nañ ci yow wallahi ñoo la gën kontaan nañ bu baax a baax Jaw Fara jërëjëf Jaw jërëjëf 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 Jaw jërëjëf la jërëjëf merci kontaan nañ ma jox la Souleymane dëgg la kay jërëjëf waaw sama nijaay waaw Souley jërëjëf waay waaw foofu la rek yàlla baax na jërëjëf jërëjëf merci waaw yàlla na yàlla dëgëral taxawaay bi amiin yaa rabbi amiin incha allah waaw yàlla na yàlla dëgëral taxawaay bi amiin amiin waaw sëñ Pam Ñang waaw Souleymane dina baax de incha allah amiin yaa rabbi incha allah dina baax fi nga ko jàpp foofu la jërëjëf jërëjëf waaw fi nga ko jàpp foofu la bu buum moom bu daggul dina dig incha allah incha allah yàlla baax na jërëjëf kontaan nañ lool kontaan nañ lool waaw kontaan nañ lool suma jarbaat la nekk fële ci cité di Hadji Souleymane di taalibe cheikh bu mag macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla fay yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook sama yaay ju baax jooju mama nday laax nekk suñu yaay nekk ku baax di nuyu tamit au passage sama papa Dija Faye nekk tamit moom ku baax yàlla dogal sax bu ñu demee gàmmu Tiwaawoon ba ñëw day def guddi yonent bi def gàmmu bu mag woote ko ci cité boobu doomu Buur Sine ndeysaan nekk suma jarbaat nekk kenn ci man nag moom Buur Sine nekk taalibe Serigne Babacar Sy ba doomam Serigne Babacar Sy la ko duppee ñoom waa kër ga daal macha allah ñoom noonu lañ mel macha allah kon bu ko defee rek mu mel ni waxtu bi jeex na di des li duuf si nag li xajul ci tiñ ñi te liñ bëggoon waxtaanee ëpp na nii waaye koo xamul noo koy def rek na mu la defa tax kon bu ko defee rek dañuy bàyyi oustaz Abdou mu joxe ay kàddoom yu mujj mu tàggatoo mbooloo mi tàggatoo bu dul tàggatoo nag kon bu ko defee oustaz Abdou bisimilah kon ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj waa kay jërëjëf Hadj Modou Fall ñu ñaan yàlla nangu dëgg la liñ fi def mu néew mu bari yàlla na yàlla barkeel allahumma amiin li si mën a waaye dégg rek nga xam ne suñu cofeel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dañu nag suñu waa kër Parcelles ñoom ñëpp ñooy woote sànq ba léegi di laaj tabarakallahu suñu yaay ju baax ja masha Allah ak suñu alaaji bi ak suñu waajur yi rakk yeeg yëpp tabarakallahu ak sunu rakk bu nekk Amérique muy meeram Ngaydo moom it ñoo koy nuyu baax di ko ziyaara di ko wàcce waayam nuyu waa daara ji sànq rek sunu xarit sunu mbokk sunu doomu nday Hadj Pamboj moom it tabarakallahu moo ñuy teelu moom it si mission bi di ko wàcce waayam si naa yu fay tabarakallahu moom waaw moom moo ñu jëlal taxi bi ñu ñëw moo jaar fii waaw yàlla kàttanal ko defee kàddu yi moo duñu delloo la ko di gërëm ba Hadj Wuri ñaan na ko yàlla bu baax a baax ndax ku tedd la macha allah boo ñëwee rek di lay tatagal teral la fa tabarakallahu wàcce la sa wàccuwaay ñuy nag waa daara ji nga àndal muy suñu daara ji fële tabarakallahu nag ñu am si nag liggéey bu rëy fan yi xam naa ne incha allahu taala dañoo nekk ci wàllu kuulaas incha allah daara buy jàngi alxuraan la bu defee kenn ku nekk nag dugal ci loxoom waaw waa Jama TV dugal seen loxo bu baax a baax xale yi gën a gën a am diine gën a mën a am yar gën a mën a am teggin ndax ñun ñii fa la ñu produire ci daara ji li ñu sookee ko kon fa tabarakallahu bëgg nañ ñeneen di fa génn kon yàlla na yàlla barkeel la moo doon kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah oustaz Abdou kontaan nañ trop macha allah yow tamit di kontaan ci sa disponibilité parce que saa bu ñu la woowee rek nga dagg sa yiite yëpp ñëw taaral jotaay bi nekk ku am xam-xam fees dellu loolu macha allah am xam-xam yéwén ci loolu yàlla tamit macha allah
kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla na la yàlla sàmm bu amiin baax a baax amiin di nuyu sa sëriñ bu baax boobu Kaaw Cheikh Touré nekk kenn ci ñun ñu ngi sàkku ci moom ñaan bu baax a baax soo demee nga jotal ñu ko suñuy nuyoo kon bu ko defee rek ñu ñëw ci Haaji Pape macha allah borom way yi neexe daanaka li nga indi woon sax daanaka waxoon ne waaye nag temps bi moo toll noonu ak téléphone bi parce que ñi ñu invité ñoo toll noonu yow tamit di la sant bu baax di la gërëm biñ la waxee affaire bi ba léegi gis nañ Pastef fi ñu ciy def publicité ko dëkk bi yëpp xam nañ ni carrément tey yow la ñu dalal loolu nag sa woyof la ak sa mbaax kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla sàmm la ci barke Yonent bi wéral baat bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj waaw kay jërëjëf Hadj Modou bu ko defee rek fu ñu njëkkee woon rek la ñuy commencé waat nuyu waat suñu waajur bu góor ak suñu waajur bu jigéen ñaanal leen yàlla yàggal leen fi nuyu sama maam Nogoy Diouf ñaanal ko yàlla na ko yàlla gën a wëral ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu suñu waa kër samay yumpaañ samay nijaay nuyu soppe yëpp nag ziar leen nuyu waa sama daayira bi ma bokk daayira soppe Maodo waaw lépp lu ma mën gannaaw yàlla ak sama ñaari waajur daayira soppe Maodo la di nuyu sama sëriñ nag sama xarit ma soppe muy Pape Omar Diaw waaw ñaanal ko yàlla waaw wallaay ndeysaan ñaanal ko yàlla na yàlla guddal fanam ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu waa Seleba yoon bi Baye Fall yi di wallaay ndeysaan waaw ak waa kër borom daaru ndeysaan di nuyu sama téer muy Seydina Aline ñaanal ko yàlla guddal fanam ci barke Yonent bi Haaj Ilimaan waaw walaay ndeysaan ñëpp daal ñëpp di ziare ñëpp waa Yarax ñëpp bàyyiwuñ kenn nuyu waa daayira Pala Baba Faye ñaanal leen yàlla gën a taxawal ndeysaan nuyu Haaj Abdoul Aziz nuyu ko bu baax moom tamit ñaanal ko yàlla guddal fanam ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu Haaj Modou Fall Diaw Jamil macha allah daal yàlla barkeel ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu nañ soppe yëpp daal jërëjëf kon bu ko defee rek waaw noonu lañ maa ngi jégalu Haaj Modou munu ma toog fii ba dem te tudduma kenn ci man muy soxna ñima bu taalibe Serigne Babacar waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar macha allah nuyu Haaj Baba sama xarit sama raq sama soppe Haaj Mansour bal xaw mi ñaanal leen yàlla nuyu nag samay gaay yi bopp ñoom Cheikh Tidiane ñoom Assane Mané ñoom ñoo war a ñëw mais yàlla fa doog dañoo génn waaw boom laa wooyoo ñi yal na yàlla barke lépp ci barke Yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu aywa jërëjëf Pape kontaan nañ trop macha allah di ñaan yàlla rek yàlla daje bi bu mu doon suñu mujjub dale yàlla ñu yàlla sàmm yàlla aar ñu làqu ñu fa yàq yeggul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa tamit di leen joxaat beneen information bi rek mooy le 12 bii ñëw insha allahu rabbi xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm koo ci waxal bu naan Serigne Babacar mooy maamam ñoon ñooy def seen tàkkusaan fële ci teewaayu Serigne Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil le 12 août lay doon mi ngi amee fële ci Yaraax kipp ca terrain marché ba lay amee ki koy taxee moo oustaz moo Ndiaye Thiam di doom suñu baay moo Thiam ki koy way nag mooy Haji Boubacar Diawara la grand nabier mbokk yi baax yooyu ñoo koy def insha allahu rabbi di leen ci jox dig daje le 12 la insha allahu rabbi bu neexee yàlla kon bu ko defee loolu moo nekkoon kàddu yu mujj yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm vraiment kontaan nañ lool surtout nag waa Yaraax ñi ngi kontaan ci ñoom parce que ñun lu ñu mën rek waa Yaraax la parce que ñun Yaraax lañ juddoo Yaraax lañ màggee lu ñu xam rek waa Yaraax ñoo tax ñu xam ko kon ñi ngi leen di sant bu baax ñoom waa Yaraax di nuyu suñu waa kër bu baax a baax di nuyu suma yaay Ndey Fall di nuyu suma yaay Amsatu Fall ak suma yaay Kuma Njaay Fall di nuyu suma waa daayira bu baax a baax waa daayira Ihsaan bi nga xam ne Serigne Mansour Sy Djamil moo ko teg sama loxo ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di nuyu waa union Yaraax bi di ci jiital président yi seeni coy ñoom Serigne Babacar Dia ak ñoom Pape Modou Niang mboolem ku nekk ci union bi rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la gërëm di nuyu waa daayira Sopp Maodo parce que daayira Sopp Maodo li tax ñu leen nuyu dañoo jël Pape am fuñ ko teg macha allah di nuyu tamit waa daayira Xayru wal Minna Oustaz Abdou Aziz Ngaye de macha allah ñun Yaraax amuñu daayira ba nga xam ne am nañ fa saas daayira bu ñu dem rek insha allahu rabbi ñu dalal ñu tatagal ñu loolu nag ñoom seen baax la macha allah xam naa loolu lañ leen di joxee dig daje insha allahu rabbi
ajjuma bii ñëw ci ñu yeneen invité fii ci Jama TV ci émission diwaan bi di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla may tal ak fekkee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sénégal bii ñu nekk yàlla nañ ci yàlla dogal jàmm yàlla indi jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal gii ñu jub yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ñu fekkee ko te tal ko ci barke yonent bi gàmm gi tamit kazalika yàlla nañu yàlla may fekkee tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa loolu moo nekkoon kàddu mu ci di tàggu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على